bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima azhaba rabbi li siwaayal xaasirin xaadali kaw ni surura shakirin ci dem tey day fekki ko moom sant na ko da ko way juróom sant woon ba tey mu fekki ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Saalihu kenn la ci leer yi anwaar yi Sëriñ Saalihu lees di taasu rek ci barkeem loolu lañu wax ganam nga day neex de waaw te man lii maa ko wax dëgg la wax nañu ni dem day bette waaye ku koy bàyyi xel doone day bette ndax fi du dëgg adduna ji doonul kër ndax day naax saay fa li ñu jëm foofu ay kër ndax foofu bu nu fa demee dañu fay sax muy fa neex ak fa naqari fépp des fay sax bu gëm li ma gëm de xam ne fa mu jëm dafay neex ndax ñi mu bokkal te ñu jiitu ko ña ngi ca lu neex moo tax njaboot gi fekkoon na mu yar leen ngi bani ji ay banaatam ñëpp yar na leen dem gi dina woyof ci ñoom ndax li ñu gëm ñoom ak ñi ñu ko bokkal ñëpp seen maam la ñu gëm ñun ñi nekk fii ci réew mi ak bitim réew ñun ñëpp a ci yam ñëpp dañu ne am siiw dem demim mu sedd wii te bette day nuru lu bette rek waaye doonul luy bette gis ngeen ñi dem te fan yi di jiitle noonu la ñuy def rek di jiitle ka jiitle ku war a dem dem ku war a toog toog warta dem du dem ku war a dem du toog adduna moom te bu teel ko woon gannaaw ndax day waraate lii ma wax kat moom ne leen waaw su maa ko njëkk a wax de ci ay woy ñama jiitu woon daan nañ ko wax ci seeni woy ñu ngi koy siyaare kilifa yépp Cheikh Mamadou Muntaxa moom mi jiite ñëpp xam ngeen ne moos li xew Tuuba xew daaru la fa xewoon gis ngeen ni mu xewee daaru lii xew tayit faw day xewi daaru moo xam ëllëg moo xam ginnaaw moo xam kañ la ko yàllay xewal ci daaru waaye nag ku tedd ki moom dina xam na ni lu xew ci maam xew ci Cerno lii lay wone nanu ku tedd ki nangul rek sunu njëbbal ak sunu tuub ak sunu toroxlu jox nuy bal dinaa bu nu joxee fetal ngir ñuy diir bu ñu fetalee nanu jam ko lun jam bu mu réer lu baax a tax may wax nag waxuma leneen ndax moom la yàlla jox kun fa yakun wa salaamu ala man ittaba'a al huda